fa gi jaay lu mu nar dem na ca kanam am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba Njaay di dem moo ñu yem ndax ci kaala dëkk Zara mi ci koñ bi billaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bañ de dafa dof bu réew la day xaañe day dóore e gaay yi bañ rek ci dof doyul bay des salaamaaleykum jërëjëf ci yaar naa la naka tey moo def yaa ngi am jàmm yaa ngi si jàmm naka waa kër gi sant alhamdulilah naka jàmm alhamdulilah barikala naka tey barikala barikal xamee woon ma la doom Pape Fall mi dëkk ci kër gi tañ dëkk léegi Kouni Fall mi waaw Fall mi la luwee cantine bi mooy sa baay mooy sama papa waaw yaa fi nekkoon yow mi waaw gis nga de man dama ay bon ko ne seen mag gaaw na di naka tey yow léegi kilifa nga de waaw gis nga loolu la ñu yàlla loolu la alhamdulilah sant yàlla li la ñuy ñaan yàlla ana sa baay mi ngi fi mi ngi si jàmm bu baax sant yàlla baax dama ko àgg yi dégg waaw fan yi tànk yi daa xaw a jagadi magal mel noonu waaw gis magal mel bëgg nañ ko waaye bu ñëwee rek nga sonn dëgg la dëgg ay yàlla nag lu gën rek lay def dëgg la Fall jàmm rek lay am ku baax la toogal ni kunun nga jógee nii waaw kunun laa jóge ana waa kunun ñu ngi fa mi ngi si jàmm bu baax waaw ñu ngi sant yàlla alhamdulilah barikal barikal nagay tey mbaa yaa ngi am jàmm waaw tey du ma fi yàgg nag day saa damay génn déedéet da ngay yenn yow da ngay yenn du ma mën a yenn dama nekk si yitte yi may dox sama papa ma yónni waaw nee na togg 6 mois yoo xamante ne fayoo lu yaas te fi mu toll nii moom daa jëm mag mënul ñëw moom moo bëggoon ñëw boppam mais daa xaw a jagadi moo tax mënul ñëw nee na togg 6 mois yoo xam ne fayoo lu yaas maanaam juróom benn weer yoo xam ne fayoo ko te cantine bi daa am benn waay bu ñëw kër ga bu ko xaw a soxla nee na daa am ñu koy daa am xale jigéen yi ko soxla fi mu toll nii nee na nag lépp lu nga ko yoral ci 6 mois yooyu jéggal na la ko may na la ko te yàlla rek tax nga génn cantine bi nag cantine bi da kaa soxla daa am ñeneen ñu ngi koy jox. sa baay moo la yónni loolu. sama papa ma yónni. moo la ko wax. dëgg la kay maa tax juróom benn weer fayu ma waaye du sama yaa fus de sa baay nag moo waroon ñëwal boppam wala sax mu woo ma téléphone dina xam li tax fayu ma ko ndax man tooguma fi di lekk alalu kenn du ma lekk riba lu ma am sama ñàkk ma ko gën a. père débat bi lu ko guddal lu ko gàttal may nañ la 2 jours soxla nañ cantine bi. loolu daal laa am lu may wax un point intérêt. dëgg la doom nii nga mën a taxawee ndax sa baay la yónni am nga ci droit waaye damaa nga xam ne yow sa baay dinaa ko teraanga joo xam ne man ak moom la du ma ko wax de déglu rek déglu ma may ma rek. sama papa nga wax ak man maa yore wàllu cantine bi. yéen a nekk ci dëgg. débat bi laa dul mën. déggoo ma de yéen a nekk ci dëgg. débat bi laa dul mën naa xam ne man dama am sutura. ndax sa baay ba mu fi nekkee amul jabar maa delloo sa ndey. père loolu sama papa la te kenn fekkewu ko. waaw léegi 2 jours laa la may damay déglu bàyyi sama loxo ma walla 2 jours laa la may 2 jours su ma ñëwee soo génnul police moo fi ñëw jël si la 2 jours maa ngi dem. doo ma déglu sama wax 2 jours rek dem sa yoon. yëpp ba fexee koñ bi la ndax kii baayam man ak moom yàgg nañ ma jikko teraanga bu ne mu tëb rek xëy rek taxawee ma tànku yi lépp fexee koñ bi la waaye di nga xam ne man ba may jug yéen a ngi nelaw gémmiñ ñëpp laay tëj balaa ngoon ma tëj gémmiñ ñëpp kàttan bi kenn du ma fi jëlee ci kàttanu yàlla ba yow ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci génnul danga soxor waa koñ bi kaay leen xool mbaadu kañ naan dala dikkal xoolal la doon ya bañoon am na jaay fa gi jaay lu mu nar dem na ca kanam waa koñ bi njaay de egsi na am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba njaay di dem moo ñu yem bien fii anga jox ko ma bàyyante yaa ko indiwaat. waaw kii dinaa ko indiwaat parce que yaa ko toon ñëw na sama kër expliqué na ma lépp père yow affaire manquant yooyu kañ la daan dal te moo la dugal ci loolu kii ñëw sama kër ñëw fi mu leer na ni yow li ko tax a jógee Côte d'Ivoire ñëw fii daan doole la nga xulle ba kan moo la ci dugal nga naan da nga koy jéem a doxaan est-ce que kii moo la wax càggal kii moo la wax day jaay boppam Mbaye xanaa man du ma nit war ma am ay sentiment du ma am ay yëg-yëg waaw ak kay ama droit nekk ni ba mu yàgg ma am ci moom ay yëg-yëg wax ko mais moom
bu la xoolee woon bët boobu teel na ko séq ak yow mais dala ko xoolee wu liggéey moo ko fi indi. moom xoolee ma woon bët boobu man maa ko xoolee proposé ko peut-être soo biir proposition mun na ma accepté loolu tax ma ko. lu la wër ni kii am na jëkkër wàcc na jëkkër Côte d'Ivoire wala wàcc ko. yaa ma ko amul kenn. man nga yaa ma ko wax man maa la ko wax. yaa ma ko wax déedéet man damaa yaakaar ne da ngay gëlëm en tout cas yow yaa ko tooñ te na njëkk tey na mujj tey laa la wax kii nag moom li mu bëgg mooy nee na seen diggante yéen ñaar wàllum njënd ak njaay dafa jeex parce que comme que dafa jeex moom même bu ko dakkal woon man dakkal naa ko de man kii pare naa ci moom pare ci ay 18 ans. Y'en a marre, ok? Bla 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 bla, y'en a marre. C'est terminé. Tu prends tes bagages, je prends les miens, mais avant de partir, faut me donner mon argent. Même moi, y'en a marre contre toi. Moi, y'en a marre de... N'importe quoi, je m'en fous de ça. N'importe qui. Je m'en fous de ça. Dis-moi qu'est-ce que tu veux. Attends. Tu veux même. Attends, bu dee bëgg histoire bi jeex. Te yéen ñaar kitoo ngeen kii day dem kii dem yoraloon nga ko 5 000. Il n'a qu'à me donner mon argent. yoraloon nga ko junni. yoraloon nga ko junni. Yoroon naa ko junni waaw. da ngaa fàtte 25 000 bi mu la joxoon. waaw pour nga luyeel ko cantine. waaw jour ba mu ñëwee di fayeeku si nee na 20 000 nga ko jox yoroon nga ko 5 000 jox ko 5 000 la mu jaar gauche nga jaar droit. yéen ñaar ngeen bañ a séqati dara man damaa réccu sax lu ma la booleeg moom. yow mi yow la kan. man la engagé. déedéet kii la engagé. man la engagé kay. engagé man la Ndiaye. ah ba ci lan. man boo yoree nit 5 000 doo ko fay. yéen ñaar yow la engagé. On s'en fout de... wax na dëgg la. On s'en fout de ça, faut me donner mon argent. Faut me donner mon argent, j'ai dit. sama yoon nekk te ko jox 5 000. bu ko jox xam nga dama ko jox loo ko jox xam nga dama rey xam nga dama jox. waaw loolu loo ko jox. ñaata bagage laa ko joxoon. ñaata yoon la versé si. ñaata bagage la yóbbuwaat. bon li mu yóbbuwaat jur bi nga ko tongoo histoire ci la bagage yi tuuroo tasaaroo. ah moom nag voilà ba bagage tuuroo ki la sama calpéré. fayu la. Il ne m'a pas donné mon argent. Il ne m'a pas donné mon argent. Il ne donne pas l'argent. Yow engagé yaa engagé. na ma frappe. Donne-moi mon argent, j'ai dit. Je dois me donner mon argent. Ndiaye. très bien bañ ba dee. yàlla dina ñëw ba am yónnee dig na dëju. c'est fou da nga may doo. c'est fou. c'est fou. T'as pas besoin de dire que c'est un fou. Regarde comment il est habillé. jigéen ma naan ma ñaa jigéen ma naan ma ñaa maa ba tey nii. Je te connais pas, j'ai dit. c'est ok, je te connais pas, j'ai dit. Reste tranquille, ok? Reste. N'importe quoi. Sortez d'ici. Donne-moi mon argent. Viens. Tu vas me donner mon argent, oui ou non? Donne mon argent. Dégage ici. Dégage de là. Dégage de là, ouais.